وروي تمد الأولياء والمرسلين ونبي الأنبياء تمد العارفين والأولياء ورضي الله عن سيدنا وسيلتنا إلى حضرة الإلهية صاحب الفائدة التجاري سيد السيوطي والباب المفتوح لكل من يريد الوجود لحضرة القدس مولانا سلام على إبراهيم ابن على عبد الله التجاري الكوني بقي وقال جريجف Baye Niass jërëjëf Baye Niass jërëjëf Baye Niass احضري لنا بعاص المحضر ولتحتفي بنصرة تأتي لنا بالسفر ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk yi ñëpp nañu waxal jërëjëf Baye. jërëjëf Baye Niass. gannaaw nuyu te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullah ñëpp nañ la fay. waaleykum salaam wa rahmatullah. te bëgguma maaleykum salaam. waaleykum salaam wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakaatu. salaamaaleykum ma yàlla bu jàmm nekk ak yow. maaleykum salaam yi yàlla bu jàmm nekk ak yow. ma ne billaahi laa ilaaha illaa hu tant bi kenn du korono lu ne saa dafa nar a faj. li waroon loolu nag du ma xamuñu dara xamuñu dara. ma bàyyee gars yi sénégal bi man sikkar dafa yëngal moo dama leen bàyyi ci sikkar te comme imam Assane Cissé lañ wax ne moom lañ mooy takkusaan imam Assane Cissé la war na même di 10 minutes ñi waxtaan ko ci imam Assane Cissé waxtaan ci mooy waxtaan ci Baye waxtaan ci mooy waxtaan ci Cheikh Tidiane ku neex a waxtaanee ndax ñëpp mën nañu waxtaan ci moom imam Assane Cissé mooy kan man dama ne imaamuna taqiyun yuhmuru naasu bi tuqaa tabibun yudaawi wax salim docteur yi bëri nañ de docteur yi bëri nañ may ma musuwaar waaye bëri na kuy pikiir nit mu doxee ci feebar waaye moom kum pikiir nga wér parce que lu waral loolu mooy xam-xam salim la ko yàlla def dëgg loolu kan mooy imam Assane Cissé mooy doomi yaa Fatimatu Zahra ak Seydi Ali Cissé babul hadratu Ibrahim duñ gën rek dal ci imam Assane Cissé kan mooy imam Assane Cissé mooy magi imam Cheikh Tidiane Ali Cissé borom tudda gu neex kan mooy imam Assane Cissé mooy magi Cheikh Maya Ali Cissé borom ëdëb borom xam-xam borom yar kan mooy imam Assane Cissé mooy sëtëb Mawlana Salaam Alaaji Ibrahima Niass mooy premier sëtëb Mawlana Salaam Alaaji Ibrahima Niass kan mooy imam Assane Cissé mooy sëtëb Baye bi njëkk a tëri alquranul karim kan mooy imam Assane Cissé liñ xamoon ci jigéen ndax yaa Fatimatu Zahra dafa daan am doom muy dem muy am doom muy dem c'est de Allah ñëw ci Baye na ko ñaanal ma Fatimatu Zahra dafa tollu diggante ñaanal ma bi yow lim yor mu des ba mu demee ba tollu fi jigéen ji tollu fan yooyu Baye Niass radiyallahu anhu moo jël yaa Fatimatu Zahra di tëddal moom di ko teg ci gannaawam ba keroog muy tollu foofu jigéen ji tollu Baye Niass moo réew la imam Assane Cissé génn jaar na fi mu war a jaar ba pare génn ñëw ci Seydi Aliou Cissé na ko seen imam bu gàtt bi kon dana nekk imam wala dana nekk imam kan mooy imam Assane Cissé
mooy ki nga xam ne kat bi mu juddoo Seydi Alioune Cissé mi nga xam ne mooy baayam nga xam ne baay moo wax Seydi Alioune Cissé ne Aliyul Xadimi ngeen déglu ko bu baax Aliyul Xadimi xaarasu sirikaati bi bi taskini man bi xat xam la kulu fa Seydi Alioune Cissé moom la bàyyi waxoon na ko Xadimi xam nga xaadim ak xadim duñ benn xadim mooy koo xam ne xaadim mooy ay kay fa mën a mais xaadim nag ci ngay góorgóorlu ba mën a àgg ci xadim xaadim mooy léegi da ngay defal waay ji li nga koy defal comme nga bëgg ko te waxul la heure bu ñëwee rek nga toog mu def leen kan ñu def loolu mooy xadim mooy ki nga xam ne bi mu juddoo Seydi Alioune Cissé dafa jàng fukki faatiha ak benn ñaanal ko ñaar fukki ñaan ak benn dama ne ñaar fukki ñaan ak benn yi ñu ko ñaanaloon benn rek la ci fàttee ñaan laa ci gisul mooy gàtt fan lu mu ko ñaanaloon ne am nañ doom yoo xam ne ñu ngi ko amee ci yaa Faatimatu Zahra ñi koy tuddee Asan mi nga xam ne mooy sëtëb Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ñaan yàlla barke bu yàlla ko yàlla def ci moom na nekk doom joo xam ne juñ xam la Imam Asan ñëpp xam nañ na nekk doom ju barkeel ñëpp xam nañ ne barkeel la na nekk doom joo xam ne ju am xam-xam la tey jëriñe ci xam-xamam te ñu ciy jëriñu ñëpp bu jëriñe ci xam-xam Imam Asan Cissé ndax bu ko wéeti rek bu dëgg alxayra ku ko wéeti bul dem Amérique ku ko wéeti bul dem Angleterre mu ñaanal ko na ko yàlla nekk doom joo xam ne ju am wërsëg la tey dimbali nit ñi ci seen wërsëg ci wërsëg am na wala am na murid tijaan xaadir laay Imam Asan Cissé xàmmewul leen ñëpp la la def ba ci chrétien yi te mooy dëgg kan mooy Imam Asan Cissé wax naa naan mooy Seydi Alioune Cissé mi nga xam ne maanaam baayam Seydi Alioune Cissé muy maam Imam Asan Cissé moom ak maam Alaaji Abdoulaye mi nga xam ne mooy wéy jur Mawlana Alaaji Ibrahima Niass ñoo daan ànd ñoo kóol réew bañ demee ba nga xam ne maam Imam Asan Cissé mu ngi toll foofu maanaam nit ñi toll ñuy déggante ñoom ñaar mu bàyyi ko Seydi Alioune Cissé booba mu ngi nekk mokkal na alquran mu bàyyi ko fa kooku mooy Seydi Alioune Cissé mii way juróom dégg ko maam Alaaji Abdoulaye Niass bi mu génne àdduna te ñoom ñaar kenn ku nekk da ngay wax sa morom na ko bu génne àdduna na la ñoo nga mën a yàlla def maam yi Imam Asan Cissé njëkk a génn àdduna maam Alaaji Abdoulaye Niass dem ànd ak Baye Khalifa maam Khalifa ak Mawlana Sallallahu Alaaji Ibrahima Niass pour dem pour martial leen bañ demee ba àgg foofu bañ waxtaanee la ñuy waxtaan ba pare bañ martial ba pare lañ ne waaye nag dénkaane woon na fi ana kan la dénkaane woon mooy Seydi Alioune Cissé mii la dénkaane woon ne booy ñëw yow maam Alaaji Abdoulaye Niass na nga ko yóbbaale maam Alaaji Abdoulaye Niass gëstu Seydi Alioune Cissé ne kii de ku ko boole kii la mu dem moo tax lu jafe nekk sa sëriñ daanaka ngeen bokk jamono bokk ak moom néeg ba bërëb bi ngay takk soxna la taxali ko Mawlana Sallallahu Alaaji Ibrahima Niass néeg nga dund ak moom ba bàyyi génn àdduna Imam Asan Cissé génne photo yi bàyyi ñi koy xool mu xool ci photo boo xam ne bàyyi daf day takk weer Imam Seydi Alioune Cissé mu ne bon bu dëkk bàyyi dafay takk weer te yow ngi génne ci bàyyi yow lay jaar boo yoree ci kay fi yaay Mawlana Sallallahu Alaaji Ibrahima Niass da nga gis mu ne yow Seydi Alioune Cissé joxal ma sama doom diw nangam joxal ma sama doom diw nangam bàyyi ko fa nangu lu génne dem te kenn du dafay jaar ci Seydi Alioune Cissé ma fa nangu yu dugg ci moom ma jaar ci Seydi Alioune Cissé Mawlana Ibrahima ma taxaw ma tagg ko tagg woowu ne Aliyul Xadimi xaasati sirikaati bi mooy bi nga xam ne moo yor samay secret
bàyyi si bu bindee pour ñëpp ko mën a léegi ndax dafa am lu mu doon ci Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbindam yooyu Seydi Aliou Cissé moo ko daan bindal ba nga mën ko lire ku mel ni man mën koo lire waaye bu duutoo loolu bàyyi day sant rek parce que fu muy bindee Seydi Aliou Cissé moo daan ñëw di ko rafetal pour ñi mën koo mën a lire moo tax bàyyi naa lil qadimi xaasul sirikaat bi tasini man bi xat xan laa kullu fay xat xan laa koowee na la wax kullu fay képp ku koowee rek moo la gën a koy loolu bàyyi ko wax kan mooy imam Hassan Cissé mooy kooku mooy woyu juróom kan mooy woyu juróom muy digal mooy yaa Faatimatu Zahra mooy doomu waaye bi njëkk tëri alquran muy yaa Faatimatu Zahra nekk Seydi Aliou Cissé wan ko na ko man doomu sang laa di ko kitmaal lu mu am ci ay or jaay ko jox ko Seydi Aliou Cissé ngir yàlla may ko doom ju baax yaakaar naa yàlla may na ko doom ju baax kooku nag ñaari ñooñu nag wal badal tayyibu yaxruju nabaatu bismi rabbi suuf su baax rek mën a génne gàncax bu baax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ne xëyiroo leen toog fi fa inna al-hayata saasa ay yéen góor ñi xool leen seen ndox ngeen koy def ndax ndox amul couleur bu paan bi ruusee boo ci defee ndox day ruus bu ñuuli bu noiree boo ci defee ndox mi dafay noir no couleur bi nga ko def noonu mel rek loolu lay mel moo tax Yonent bi ne xëyiroo leen toog fi fa inna al-hayata saasa ay yéen góor ñi xool leen seen ndox ngeen koy dugal ndax ndox amul couleur foo ko def nam rek noonu lay mel xool ba leen la tayyibu yaxruju nabaatu bismi rabbi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun ñëpp rek daw mu ne iyaakum xadraa'u dimni ñu ne maa ngi xadraa'u dimni yaa rasulullah mu ne al mar'atu hasana afiman ba tusu'i moytu leen gàncax ak sën ñu ne ko yaa rasulullah ana lan mooy gàncax ak sën mu ne soxna sa rafet lool ba foo ko gis lii moo tusu ndeysaan jikko ja dara baaxul yaa Faatimatu Zahra kenn gënu ko jikko ndax mooy doomu Mawlana islam bi njëkk a tëri alquran karim kooku moo ko jur mooy ko xam ne bu daan togg benn bis wanewul ne moom sang la wanewul ne sang la benn bi dafa xeewu buulin bi jógee marché takk ndigg li jógee marché di ceng-ceng benn waaye daw ñëwul ci moom pour aw ko ci xaw ko ci paan maanaam buul bi nga xam ne moom la yenoon mu ngi ñaq toog fekk bi yaa Faatimatu Zahra aw sa bi ñëw ko bëgg ko yenu waaye dañ ko bëggee puus ko aw sa bi fële la daanu ñëw parce que bëggul ko dimbale parce que xam na fi doom ju baax dañ koy fab ci rôle yi ñu toog comme fa inal xadra sa ah fii baax na kooku mooy imam Hassan Cissé radiyallahu taala mu ñaanal ko ñaar fukki ñaan ak benn ñaar fukki ñaan yi ko ñaanal yëpp yàlla na moom lenn daal laa déggul mu ñaanal ko mooy gudd fan te sax gudd na fan ndax gudd fan ak moo war a fay ni toog fii di ko waxtaane ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne xayru naasi man taala amruhu wa hasuna amaluhu ki gën ci nit ñi mooy ki nga xam ne fanam dafa gudd ba pare te jikkoom rafet waaye ki gën a bon ci nit ñi man taala amruhu wa hasuna amaluhu mooy koo xam ne fanam dafa gudd te jëfal gi dara baax imam Hassan Cissé radiyallahu taala anhu wax naa ne mooy sa baay bi écouté alquran karim waaye mooy ki nga xam ne ci jamono moom rek ci jamono moo jiite baay jiite Seydi Aliou Cissé ci jumaa ji naa réetu di bruit bi day ma ne moo jiite mooy ki nga xam ne ci dundu baay jiite na baay jiite Seydi Aliou Cissé boobu li waral loolu mooy baay dafa yónni Seydi Aliou Cissé ñii julli takkusaan ñi toog di xaar Seydi Aliou Cissé ñëwul bàyyi naa na Seydi Aliou ana imam ñëwal nga jiite ñi yow yaay suñu imam sa gannaaw sa bopp yaay suñu imam ñëwal nga jiite fi imam demee ci sax si ne allahu akbar rek Seydi Aliou Cissé yegg imam bëgg a rocceeku bàyyi gis ko ci biir na ko demal jiite ñi yow yaay suñu imam gannaaw sa baay mu jiite bàyyi jiite Seydi Aliou Cissé mooy ki nga xam ne bàyyi da koy yaakaar ko dëggal yaakaaram ci moom ba mu jàngee ba am ay diplôme am li bi woo ko biñ ko woowee fay ko ci salaire bu duul boo xam ne ci jamono tey buñ ko fayoon boobu da nga yaakaar ne yow yaa lay gaynde moo bàyyi si wax ko na ko man de fay na nga fi salaire bu baax
ñi bëggoon pour ñu jël ma pour ma liggéey bàyyi na ko man gisuma loolu li may gis mooy nga dem loolu doon nga jàng mu ne ko bàyyi bourse bi jeex na di maam bourse bi jeex na di du may fayee foofu mu ne ko loolu sa yoon moom ci nekk xam nga lu ko bàyyi daan fayal 1 million par weer ci jamono boobu parce que bàyyi si xamoon na ci ki mooy def mooy kan xamoon na ko bàyyi dem Angleterre imam Hassan Cissé dem Angleterre waaye nag dëgg Ibou Diouf a mën a jot Ibou Diouf moo mën a gis biddiw baa nga daanu ji pays Angleterre yàlla ñëwal ne mooy buur Seydi Bamba moo tax mu affecté waa ji foofu imam nekk fa 75 la bàyyi kenn 76 la imam Hassan Cissé dugal tariqa Tijaan foofu dugal fa faydu Mawlana Seex Salaam Alaaji Ibrahima foofu boo demee foofu bi imam bi Baay radiyallahu anhu tolloo ci fanam yu mujj Baay nag du dee Baay moom du dee il faut ngeen dégg ma nag lii bi Baay demee pour faju ji fekk fa imam Baay Kabir Faye Baay Kabir Faye la Baay àndal fii jógee Sénégal dem London bañ demee ñu daje fa ku ñuy wax imam Hassan Cissé boobu soxnaam su ñuy wax Saadatu mu ngi ànd ak moom Saadatu ànd ak imam Hassan Cissé ñëw di ziyaara si Baay Aba Seydi Alioune imam mu ne am na ko foogoon naa ne tey damay dee waaye deeatuma ndax Saadatu mu ngi nii ya mooy nag ma Cissé bon tey du ma dee moom xam kenn lay dee waaye tey moom du ma dee xoolal Baay fi tan Cissé ñu toogaat benn bis Baay radiyallahu anhu dellu géntaat imam Hassan Cissé xam ñaari doom yu góor tuddee ko mu ñëw ma ne ko imam man sama faj mi daal yàqu na ndax dama gént bi nga am ñaari doom yu góor tuddee ma leen bon faj mi yàqu na mu ne ko bàyyi na ko imam na faay imam ay loolu dara di damay am ñaari doom rek buy tuddee la ko mu ne bu doon jigéen sax waaye góor ndoom na ñëw na rek mooy mu tax imam bi mu amee ñaari doom yu góor muy Ibrahima Awal ak Ibrahima Sani mu tuddee ko moom Seex Salaam Alaaji Ibrahima ñeneen ñi foofu moo tax toujours taarix da ngay dégg taarix mais taarix borom taarix moo gën a wér lii ma lay wax ci imam Hassan Cissé la ko mu ne ñu bëri ñi ngi naan Kabir Faye ba maanaam bàyyi gëmmu xool mel ni kuy bëgg nelaw Kabir foog ne day nelaw fekk na roog rek ras déedéet Kabir Faye bi bàyyi di génn àdduna mission lañ ko yónni woon bi bàyyi di génn àdduna fekk ko ci rajo lay wax ñëpp a ngi dégg lii imam Hassan Cissé moo ko nekk lii ma dégg sama kanam imam mu ne mu seet si Baay bi mu seet see Baay mu ne Baay di ko ñaanal ñaan gi yàgg lool bi mu koy tàggu pour dem Baay ñaan gi yàgg lool mu wax ci xelam ne Baay daal xam naa ne dafay tàggatoo ak man ñaan gu yàgg gi musuma ko ñaanal wax ko ci xolam rek la ko wax bi mu génn di dem Baay ne Kabir mu ne ko dawal nga dawal imam Hassan mu tax mu ne ko Hassan kaay ma bindal la ci sa loxo bi loo xam ne du ma dee mu ko ne da nga maa tiim da ngaa teew mu jël loxo imam Hassan Cissé bi bindal ko ci la mu ko cee bind kenn ba mu tolloo foofa imam dafa daan ñaan bu amaan benn permission rek dafay ñëw ci Baay di ko toppatoo parce que mu dégg na anglais mooy làppatoo Baay ak docteur bi te Baay dafa bëggoon lépp lu ko docteur bi wax rek imam Hassan Cissé wax ko radiyallahu anhu bii loolu amee dégg nga imam di ko nettali boppam lii ma lay wax yëpp kenn ku nekk dégg ko mu ne bi loolu amee Baay radiyallahu anhu benn bis mu ne toog na feebar bi métti na waaye ñu dem ba mu yàgg yaram daa nga commencé di seet mu ne docteur bi xool ko dal di wax ne dëgg-dëgg moom jaaxle naa xol bi dara nekkul ci te jëmmu jàngi feebar bàyyi ne ko imam lan la wax mu ne ko al jismu maridun wal qalbu salim mu ne imam Hassan ne ne mu fàttali ma laaya ja yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illa man ataa Allaha bi qalbin salim mu ne bi mu ko waxee imam ñu demaat ab diir mu ne mu ngi sedd tànk yaa ngi sedd ba mu yàgg mu ne ko waaw fi ne nii maanaam yaram bi dafa commencé dem fi ne nii ci tàggatoo ci la nekk imam na ko waaw bàyyi na ko lan la wax mu nee na fi ne nii yaram bi mooy commencé dem maanaam roo gi fi ne mooy bëgg a dem bàyyi ne alhamdulillah
moo tax bi benn waaye laaj imam Assane Cissé na ko waaye ndax sa maam bi muy génn àdduna tiitoon na mu ne ko déedéet kooku bi muy génn àdduna alhamdulilah la wax mooy ki nga xam ne ay imam Assane Cissé mooy ki nga xam ne bi bàyyi nekkee ci fanam ñu mujj moo ne ko imaam mu naam na ko beesalal ma sama wirde tijaan imam Assane Cissé moo it beesalal wirde Mawlana Seex Salaam Alaaji Ibrahima Niass moom la yóbbaale xëy Cey ma bàyyi di Ibrahima Niass la ndax dégg nga wax ba kon buñ ne la kan mooy imam Assane Cissé waxal ne mooy ki nga xam ne moo beesalal Baye radiyallahu anhu bi mu nekkee ci lalab dee moo ko beesalal ngir daw Tijaana kan mooy imam Assane Cissé mooy ki nga xam ne mboolem doomi Baye yi imam Assane Cissé nekkaloon mu fajee ko am bourse noonu la ko jëlee séddaleen ko moom mooy kan mooy ki nga xam ne maamam mboolem dem yoroon ci xaalis bi tolloo ci diggante boobu dafa ne ko Assane may naa la ko imam Assane nee na xaalis bañ ma bàyyi ma yoon lam nekkoon London yëpp mu tegoon ko ci sama loxo def ne déedéet gannaaw bu bàyyi génne àdduna lépp da ko dajalaat ne doom yi ñoo ko moom ndax su ma ko laalee tey bu ëllëgee lu ma xamante ñu ne ci alal bi ci la ko jëlee woon mu jël xaalis boobu yëpp joxaat leen ko waaye kii moom man ko mooy imam Assane إمامنا تقي يؤمر الناس بالتقى طبيب يداوي وهو سليم كما إمام Assane Cissé رضي الله عنه mooy jikkoy mbaax mooy jikkoy mbaax imam Assane Cissé mooy jikkoy mbaax radiyallahu taala mooy ki nga xam ni moom la bàyyi wóoru woon ndax dégg naa lii ci imam Assane Cissé wala bu ko déggee ci imam Assane Cissé te bàyyi boo xam ne suma gannaaw dénk naa leen jumaa ji ne suma gannaaw Alioune Cissé gannaaw Alioune Cissé Assane gannaaw Assane ku sopp yàlla Seydi Alioune Cissé bàyyi imam Assane Cissé tàllal na loxoom ci digg kër gi naan na nekkoon ci sama teen xab bàyyi li nekkoon ci sama teen xab bàyyi ak li nekkoon ci sama teen xab ba ak bàyyi maam yëpp ñu ci sama teen xab yi mu ne Seydi Alioune Cissé sax du ci dara kii rek la ci waxoon maanaam intermédiaire rek la woon kon intermédiaire bon mu ne Seydi Alioune Cissé du toon ci dara intermédiaire la woon mooy bi nga xam ne bi woote bi bëree Dakar ca jamono Moussa Ndaw moo ci bi yàgg ca jamono Moussa Ndaw nga xam ne Moussa Ndaw maa ngi dëkk ay mbokkam ci ñi njëkk a woote ci fayda bi ci la bokk ñi dema dem ba ab diir ñi na lañ jàngoon ci alquran mooy suufi Ibrahima wa Moussa Ndaw xam ñu ma xebal ca Medina Baye na leen papa as moo fi nekk na leen dem leen alquran kat li mu wax suufi Ibrahima moom Moussa lañ wax léegi bon Moussa ñëw na dañ ko jox bagage léegi Moussa ñëw na dañ ko jox bagage imam Assane Cissé bi coow li bëri mu ne yaa coow li di fii la bëri waaye nit ñi nga xam ne guddi alxames bu nekk ñi wéetoo ak bàyyi mu joxaat yeneen sax ñu continué ñun xam nañ ne bàyyi jógewul Allahu akbar li ma lay wax boo ak Mbaye Gueye ca Dakar dana la wax li ma wax la ñoom la ko wax boobu coow li bëri na lool kenn ku nekk di rakk di tey sa kanam mu ne wallahi ñun ñi nga xam ne guddi alxames ku nekk ñi tëjoon bàyyi nañ mu joxaat ñu émission ñun xam nañ ne bàyyi jógewul ci ñun ba kenn du ko doon Allahu akbar li may wax ñëpp bu ngi koy enregistré kooku mooy imam Assane Cissé radiyallahu anhu waaye mu nekk koo xam ne ku mën a baaxal la kon maanaam xam ne wut tijaan bi ak murit bi ci mbaax ak catholique bi di du julli benn waaye dafa jógee fële Amérique ñëw seet si ko su subaa jot ñuy julliwul mu ngi toog ci seesam tax ñi gaa yi dem bàyyi ko fi su subaa noonu tax saa noonu ba ci ëllëg sa mu ne ko imaam dama bëggoon ngeen may ma ànd ak yéen dem julli imaam na ko bu la neexee xam nga bu doon ku déggul jamono xam nga lu mu lay wax ma nga dugg julli doo dugg ci jàkk jumaa mu ànd ak moom ñi dem na julli ji imaam jàng alquran bépp jàng alquran bi di dugg ci biir roowu tubaab bi américain bi ba mu ñëwee na ko imaam li ngay jàng de xaw ma ci dara waaye li ngay jàng maa ngi yëngi suma karaw bopp gi di taxawee di ko imaam waxee loolu mu ne ko dama bëggoon a xam ñaata la ñuy fay pour mën a dugg ci diine imaam na ko amul fay dara wax ko sax yi mu nangu mu dugal ko ci diine l'islam am koo xam ne ñaari pistolet la yore
ñëw ci kër imam Assane Cissé américain la imam na waaw lii doo koy defee mu ne lii dama ko def pour protéger sama bopp imam taxaw toog ci siisam bi ci digg kër gi jël pistolet teg benn naat xaw ma benn ganaar dóor ko lu ma fukki bala ak ñaar benn dugut mu ne ko yàlla mi aar ganaar bi ba benn dugut moo lay aar andi andi fetal mu sukk jox ko pistolet yi ne ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. mooy ki demoon mu ci réew yi tubaab bi gis ko na ko yow yaa yonent yàlla Iisaa yow yaa yonent yàlla Iisaa di ko wër mu jigi guddi gi jot na ko maa leen di jëlal hôtel mu jël ñaar na ko ñaar ñi ànd nañ jël yi waaye yow mi nga xam ne guddi gi dafa am ñooy waxal yow kenn yaay bokk lii la ko wax jël ñaari kii ñaari yooyu mu boole ne imaam mu def ko sàmbur boppam guddi jot mu gàddaat pistolet ñëw ne day wëtt imaam mu ne ko looy defee nii lan la mu ne ko dama lay wëtt parce que nit ñi buñ xamee ne yow yaa yonent yàlla Iisaa dañ lay rey mu ne ko demal man yàlla rek ma war a rey kenn mënu ma rey mu ne ko kon nag maa ngi dem waaye balaa maay dem dama sama kër dafa am problème su ma soxna dañ naa gàttaay moom su ma njaboot dem boobu ba léegi mënu ma leen a dégg xama fan lañ nekk ma bëgg nga ñaanal ma ci ndax xam naa ne yow ba ma ñaan la yàlla dina ko imaam dama dem ba bëgg ko kii ba bëgg a def war a ñibbi xelam dañ góolu mu ne Cheikh Cissé Diéry mu ne ko andil ma kaye ma ñaanal suñu waay yi soxnaam bi imaam jëlee big bi ba mooy def bismillahi waa ji woo ko téléphone na ko imaam la nga doon ñaanal sama soxna woo nañ ma ak dama doom yëpp ñu ne ñu ngi ñëw ñu ngi ne ci kër Allahu akbar. mooy imaam Assane Cissé radiyallahu anhu li ma leen a nettalee na ko boppam yéen a koy dégg kaset yàgg kon mooy imaam Assane Cissé radiyallahu anhu mooy koo xam ne bi muy tërbiya wax naa la ne mboolem ponkal yi bàyyi moo leen tërbiya maam Cheikh Ibrahima Fall bàyyi ko tërbiyal boppam maam Cheikh Omar Touré man nag Cheikh Omar Fouti rek laa koy wax bàyyi ko tërbiyal boppam Cerno Assane Deme bàyyi ko tërbiyal boppam Seydi Aliou Cissé bàyyi ko tërbiyal boppam mboolem ponkal yooyu bàyyi moo leen tërbiyal seen bopp kurul ponkal yooyu bi nga ñëwee mboolem doom yi bàyyi Seydi Aliou Cissé moo leen tërbiya Barham Diop Seydi Barham Diop Papa Cheikh Papa Dame Papa As ñooñu ñëpp Seydi Aliou Cissé moo leen tërbiya waaye bi bàyyi imam ñëwee bëgg a tërbiya Seydi Aliou Cissé ñëw fekk ko foofu na xebal ko ci jumaa ji na ko ci dama ci jumaa ji bàyyi ñëw añ jot mu ne ana Assane ñu ne Assane ka Seydi Aliou moo xebal ci jumaa ji mu ne ko Seydi Aliou génn suma digganteeg Assane kii moom duut yàlla moom mag moom la oo leen na ko mu ñëw bokk bàyyi di lekk imam di lekk bàyyi di lekk imam di lekk ba imam xam fatlu ci kaw ci ndax lii dàq lépp lu yàlla saxal yàlla lam ca teg ñu mu ko wax ci micro ndax dégg ngeen wax ci baax kon bàyyi moo ko tërbiyal boppam bi ko bàyyi tërbiyal boppam yaral ko boppam yaakaar ko nag lool moom imaam Assane Cissé radiyallahu mooy koo xam ne gannaaw Mawlana Cheikh Islam Alaaji Ibrahima li mu dugal ci diine ji pour moom dugaloo ko ci diine ji man rek benn bis ci Cameroun woo naa ko ma Aliou Diagne Seydi Aliou nga daan wax nag Aliou Diagne mu ne ma fi may wooyee nii ni ki démb mu ne ma junnee nit ak ñaari téeméer ak juróom fukk ak benn tuub nañ dugg ci diine islam te juróomi buur ñu ngi ci seen biir juróomi buur yooyu biñ tuubee ci mante yi maanaam seen mbubbi buur yi dañ ko leeg jox ko Imam Assane Cissé ñaar ñam ko jox ca Dakar xam naa leen kenn ci saltige bi la Cheikh Abdou Karim sama seede la kenn ci jaraaf ji la benn bis mu ne dafa tëdd ñeent fukki fan ak benn di xam lu mu doon gëstu mu ne bët bu set ba imam lañ koy wan man na ko imam woo ko téléphone imam woo ñu dem ba lan ma naan man si aussi bi imam woo ñu téléphone nañu dama am ay gars dama bëgg ngeen ñëw teeru na ko teeru leen ma leen ñu jël oto ñëw Castor pour teeru leen ko garam googu ñu toog ba minuit jaraaf bi ñëw sol benn costume door benn kabam bët yaa ngi xonq cër ñi koy teeru mu ne imam man ñëwuma woon pour ngeen teeru ma tey dama ñëw nga jàngal ma te xamal ma ndax dama tëju ñeent fukki fan ak benn yow lañ ma wax yow ma yow yaay sa maam
loolu laa bëgg a seeti papa aadi nag waxoon na ma ko waaye bi ma tëddee gis ci laa xam ne loolu dëgg la moo tax tey damaa ñëw nga jàngal ma tax xamal ma imaam moo tax andiwu ànduma maanaam lébu yi yëpp ànduma ñoom ñëw bu duuta na loolu danaa ànd ak waa lébu yi yëpp ñi ñëw waaye tey damaa ñëw pour nga jàngal ma tax xamal ma moo tax solo ma suma mbubam nguur imaam la ko moom it man itam balaa maa wax ak yow danaa la solo mbubam nguur doog a wax ak yow na Abdul Azim naa mu ne ko jox ma ñaari mbubu foofu mu jox ko benn mbubu bu doom taal ak bu wert ne nga ko mu solal ko jaraati ni mooy njool njool imaam nangu kenn du ko dimbali moo ko solal manto bi jigéen bi ko solal manto bi rek waa jaan na ci biir yàlla yëpp commencé di vibrer loo xam ne ku faagu doo ko keroog la imaam wax ci mbooloo loo xam ne mosul koo wax ci mbooloo ci néeg rek la karam wax imaam keroog la wax ba ne nii tàllal ñaari loxo mi ne lii ñi toogaale bu ëllëgee aljana ba ëllëgee àllaaxira aljana nii la ñuy bokk ñaari mbubu yooyu ñu ngi ko jox xam naa la kooku mooy imam Hasan Cissé muy jëmmi mbaax ki nga xam ne man Aliou Diagne moo ma jox tarixa tijaan moo ma tarbiya moo ma tarbiya ba ay jamono am benn jaamam yàlla bu ñëw fekk ma parcelle na ma mag ñi de buñ la tarbiya fokk nga dem ci ndaw ñi ndax wali yàlla wu ndaw moo mën a ànd wali yàlla wu ndaw ndax ñoom amuñ jot dañuy tukki dama ko ñëw boo ñëwoon ci diw sangam de da nga am xam-xam boo xam ne ma tëdd ba guddi imam Hasan Cissé fee ñu mën a ma Aliou Diagne loo soxloo te laaj ma mu jógee Amérique ñëw ma fekk ko kasto wax ko na ma fekk ma Medina Baye bi ma ko fekkee Medina Baye ci la tëjoo mooy fukki fan ak benn fukki fan ak ñaari ci kese ci la ma may rijaal santal yàlla man alhamdulilah santal yàlla man alhamdulilah santal yàlla man ba mu ñetti yoon mu ne yàlla dana mayee lu ko neexee lu ko neexee ci loo xam ne tënk ci jàmm yàlla ko ni kii jàmm loolu bokku ci waaye fokk ma wax ko alhamdulilah parce que loolu daf may niru quoi ndeysaan mooy yàlla jox kasbu dama am benn jotaay ma bëgg jaay dem xoo ko na ko imaam man de ma yëgal benn jotaay nangam mu ne ma man de yëguma ko ma jëlaat téléphone na ko imaam loo yëgul man yëguma ko ma xaar ba ci suba ga ma waat téléphone na ko sëriñ bi ñin yow lañ xam yow lañ xam loo yëgul yëguñu ko loo am xam mu ne ma wax nga ko waaye jëfee ngeen ko waaw man maa nga ci Dakar moom mu nga ca kaw la mu ne ma wax ngeen ko waaye jëfee ngeen mu nga ca Nigeria maa ngi ci suma néeg tëdd nelaw ba nit ñi julli ci bay teppeti di ñëw yaa ngi dégg seen teppeti waaye seytaan yi téye na ba mënu maa jóg imaam sama téléphone bi na koror ci sama diggalal ma ne kooku kan la keroog laa bàyyi jël téléphone rek ne kooku kan la kooku kan la mu ne ma man la Hasan na ngeen def mbaa yéen ci jàmm nag xadara ma ne bëri ne ndett ci suuf na ko Cissé mosuma koo nangoo yow téléphone ci kaw la ci suuf rek mu ne waa baax na dama leen doon siyaar rek kii mooy imam Hasan Cissé radiyallahu anhu mooy koo xam ne ci maarifa ci yàlla buy waxtaan ak yow day mel ne forêt bi yëpp buy waxtaan ba naan nii loxoom bi day mel ni forêt bi yëpp dafa tëdd ba nga gis ren yi xam lan mooy ren soo génnaatee ci nii bi mel ni ngelaw li da ko delloo waaye yow mi toog ci ëtt bi yow da nga xam yow ren bii ngelaw lii maanaam garab gii da nga xam yow ban ren moo nekkee ci biir ndax dafa samp taxaw wala dafa xam yow dana fa garab bi taxawal kii mooy imam yaquluna sabituka tabibul yusayi wa wasalimu Tijaan dalal kooku mooy imam Hasan Cissé radiyallahu anhu dalal Tijaan moo daan wax ne nit ki war ngaa góorgóorlu ba xam juróom-ñaaram ci kanam wax góorgóorlu ba xam sa juróom-ñaar ci kanam mooy tax nga mën a góorgóorlu waaye góorgóorlu ba xam sa juróom-ñaar ci gannaaw mooy tax nga mën a sant yàlla mooy tax nga mën a sant yàlla góorgóorlu ba xam sa juróom man ni ma ko wax ñaata ci fan yow lu gàtt comme ñaata ci fan yi ko imam Hasan Cissé wax bëri na ci moom ba muy tërbiye mu demaat ci beneen muqaddam pour mu tërbiye ko ñaata ci fan ya ko imam waxoon moom la amaat ci waa jooju doogaal ko ci yàlla te ki may wax mu ngi fii moom may dégg lay sax tabar ba mel ne mu ngi fii jarul tudd waaye mu ngi fii ci wala ñaata ci fan ya ko imam waxoon ba bëri ci moom mu dem te keneen ñaar fukki fan yooyu moom la am xàgg ci yàlla moo tax ba mu ñëwaatee ma ne ko yow ci njabootu sëriñ bi ci nga bokk imaamuna taqiyun ya'muru naasu bi tuqaa tabibun yudaawi wa huwa salim tabeeg bàyyi bi da koo doon Abdul Majid nettali na ma dafa toog di gam-gamal ci xolam
naan imaam daal bëggoon naa xam baay bëggoon naa xam baay bëggoon naa moo xam mooy kan bëggoon naa mooy xam mooy kan Abdou Majid muy dund Abdou Majid Sarr bañ paree mu xam lu mu gént imaam julli ba pare ci jumaa ja lëng ko ñaan ak moom ba ci biir néeg ba bañ ànd ak moom ba ci néeg ba imaam dugg ci biir néeg bi na ko xaaral ma imaam dugg ci biir néeg bi Abdou Majid Sarr nekk ci biti mu ne ko yegsi mu yegsi fekk jëmmi bàyyi jëmmi bàyyi jaxasam toog ci kaw la bi di ko xaar mu yóbbu mu ne ko li nga doon laaj ngi nii dama sax delloo tonne ko kon kii mooy imam Hassan takbir allahu akbar allahu akbar benn waay bu ñuy wax Leyti Diouf taalibe sëñ Fallou Mbacke dafa am juróom-ñaari photo yi sëñ Fallou Mbacke ñëw ci imam na ko dama bëggoon nga ñaanal ma ci sama permis bii pour ma am ay oto imam Hassan Cissé ñaanal imam Hassan mbër sax bu ko ñaanal naan lay gay Tyson mii Tyson bi mooy ñëw ci imam di bëree nekk ci ndënd bi nekk ci imam da koy jël loxoom rek raay ko na ko demal yaay daan Tyson di daan rek waaye léegi-léeg nga xam dara dem ba mu yàgg yooyu yaa koy ñàkk yaa koy jël sa bopp ndax parce que daf lay jege ci raay rek baaxul Leyti moomu juróom-ñaari photo yi sëñ Fall moom la jël taf ko ci maanaam posetu permis ñëw ci imam tàllal ko ne ko dama bëgg nga ñaanal ma am oto bu ma mën a doon imam ñaanal ko ne ko da nga am ay oto ay borom ci sëriñi jamono ay borom ci sëriñi jamono ay borom ci sëriñi jamono boo xoolee photo bi looy wax parce que gisoo ko sa bopp waaye boo xamee yàlla boo gis nga xam ne yow la ndax lan al ahadiyatu wal kasriyatu al kasriyatu al ahadiyatu yow yaa xam ne ba nga xamee yàlla loolu da nga fëgg sa dënn maar yàlla bi nga fëggee sa dënn maar yàlla an sànqalañ bi gën a néew boo ko génnee ci jëm yàlla ji yàlla man sànqalañ bi gën a tuuti boo ko génnee ci jëm yàlla man imaamuna taqiyun yuhmaru naasu bi tuqa tabibun yudawi wa wasalim radiyallahu anhu mu ne ñi toog yàlla may ko oto muy dawal imam Hassan Cissé génn àdduna mu dégg ko ñëw jaar ci ko ba pare waa Amérique am benn association buñ bokk ñi bëgg ko leen defal maanaam ku dégg anglais pour man di wax nit ñi di ko leen di laxatu te boobu moom anglais bi daanaka bu laajtee nga daw mu ñëw ci xabru imam Hassan Cissé na ko yaa ma ñaanaloon oto moom xam naa ko xam naa ci ñaar léegi ba ñett waaye nag des na mooy damaa bëgg tey lii ñuy wut te man xam naa ne man samay anglais yi yàlla xam doy na nan ma dimbalee woon ba may wut permis ba ma amee permis ba ma am oto maa ngi ñaan na yàlla nañ ma dimbalee loolu ndax xam naa ne li yàlla buy dund mën naa jëriñ bu génne àdduna mën naa jëriñ moo ma ko nettali de sama oto moo paanam mu lonkal ma ko fekk fondation moom Hassan Cissé bi moo ci nekk ñu dem ba ci yoon bi douane arrêté leen bi leen douane arrêté Ahmad Cissé moo nekkoon ci oto moom lay di moom ma laajoon 25000 pour ma bi nga jëlee loo ko côté Fatick man ma ko andil Dakar man maa nga Dakar bi leen douane la laajee ñi génne kii di ñu ne kii di muqaddam imam Hassan Cissé moo ko moom ci oto imam yi moom lay ci la déggee moom wax jooju ne ay bon muqaddam imam moom lii juróomi junni yii de moom jox naa ko moom ma toog ay fan moo ma téléphone na ma xam nga kan la ma ne ko déedéet mu ne ma te nga doon andi sa oto bi nga waroon ko fay juróomi junni su fekkoon ne soo noppee du am problème waaye damaa xam ne fekk waxuma da ngay foog ne dama lay fayee juróomi junni yi jox naa ko addiya imam Hassan Cissé nettalil ma sa bii ma ko nettalil mu ne ma bi mu defee loolu bi gars yi ñëwee ñii xool kan moo ci gën a dégg anglais bi mu ko moom la yàlla dogal moo ci gën a dégg anglais di laajal ko gars yi bu ñu andee seen oto bi ñu réew bu ñëwee moom lañ koy bàyyi moom koy jaay ndax ñaan nga nangu imaamuna taqiyun yuhmaru naasu bi tuqa tabibun yudawi wa salim yàlla nañu ko yàlla fayal dama ci doon mos rek imaamam Saahir rek ma ci laa doon waxtaan imaamam Saahir di jëflante nit ñi di jëflante bu rafet moo tax ba ma waaj bi mu génne àdduna benn rajo ñëw di ma laaj ma ne ko imam Hassan Cissé mu ne ma ne ko imam mooy jëmmi mbaax fekk yaa ngi gis mbaax rek mooy imam Hassan sero
mooy imam ku bàyyee gërëm mooy imam Assane Cissé radiyallahu anhu yàlla ñu ko yàlla fayal yàlla ñu ko yàlla fayal ci barke yonent yàlla Muhammad am na yoo xam ne duñ ko wax sax ci micro waaye maa ngi leen di digal na leen imam Assane Cissé radiyallahu anhu la min jàng nettalil na ma moom ak alaaji Seexu nooy bu kër nooy dañ koo liggéeyal tool loolu moo taxoon ma ne ku fi teew saxaar bi dana faj waaye ku fi teewi seer ma ram na safar lu tax dañ koo liggéeyal tool di ko andi fekkuñ fa imam Assane Cissé bañ ko fa fekkulee ñëwoo ko mu ne leen bu leen dem te ñëwuma ñu xaar ba imam ñëw imam na leen dama doon waxtaanee Assane ak Ousseynou ba suma xol tooy ma jooy sumay rongoñ tuuru man a gam-gam yonent bi feeñu ma na ma Assane maa ngi lay bégal na yow képp ku la bëgg yaram ma xaram na safar waaw léegi ku bëggul imam da nga ñëw ci tànta yoo moo tax naa leen ko fi teew sa yaram xaram na safar di laa ko teg de man am na loo xam ne bii daay duñ ko nekk ndax dafa garaaw bàyyi def mën taxaa fay waxal rek mu ne ma Seydou Aliou mu ne ma bàyyi dafa far ci njabootu Seydou Aliou ba ñëpp xam ne dafa far waaye Seydou Aliou da koy jox léppam te dégg lu nekk moom Seydou Aliou lu nekk dégg na lu tax ngay topp kii xam nga am na ay jamono boo santee ñes wala nga santee ne sànq rek ñaam fum am na ku ma ko mos a wax dama yow bàyyi di tëgg ma ne ko wax nga dëgg bàyyi tëgg la waaye ban tëgg bàyyi muy tëgg roox yi bañ tëggaat ci siraatal mustaqiim xam nga nit dana wax sa waaye du xam ne may wax ndax dégg ngeen wax yu baax kon yàlla na yàlla dimbali yàlla faj xaaji yëpp ci saayir ak ci baatin yéen ñi nga xam ne dama bëgg su ma joxee sikarkat yi rek ñu taal mbaar mi waaw taal ko laa wax de waaw Ablaye yëpp leen li ngeen li nekkoon ci yéen bale mu tànn sikar bu leen yéen ñi nga xam ne yéen lañ tuddee jotaay yi mooy en retour yal na yàlla fay leen yéen ñi nga xam ne yéen waay caal leen ñu tuddee leen jotaay yi sant leen yàlla alhamdulilah li waral loolu mooy tey dama xëy ñi bëgg a dem war a mat fukk ak benn 11 personnes ma waa Seexu Sirif mu ne ma ñaar fukki junne ak lu teg ma ne bàyyi ñu imam xëppal nañu loolu nañ dem oto bi ñu andi tey c'est la muy dafay génn bees tey la doog a njëkk a daw ci jotaay bi imam Assane Cissé ma dégg ku ne lii bañ fi nekk ba léegi ñun caaleen mu ngi doog a am kon lu bees ak lu bees ñëw na lu bees nag lu bees rek lay doon lu baax lay doon ba péncam yàlla bu ñëwee boo dafa njëkkalante xam nga am na tuur jël nañu ren xulli leen seen bët ngeen xool balaa déwén man dama fiy ñëw ndax dama fi def gam ci kàttan yàlla ahlu càlle sant leen yàlla waaye nag ku fi teewee santal yàlla nga xool tey bi fi jógee ak bi fi del si ëllëg nu muy def du man nekk imam Assane Cissé la imam Baye dafa farak moom Baye dafa farak moom te man xam naa ci dara xam naa ci dara ndax nag tàng loxo ca kala mbéj tàng loxo ca kala mbéj kon buñ koy fàttaliku nag fàttaliku ci koy mbaaxam ndax lam al biru la yu'la wa sanbun la yansa wa dayaanu la yamutu information te kamaatu diinu ka daam bu ñuy fàttaliku wëli yàlla yi borom xam-xam dañu wax ne yenn sikri saalin tatnasul rahman fu ñuy fàttalikoo ñu baax ne yërmande yàlla dafay wàcc kon baleen xam ne yërmande yàlla mu ngi wàcc waaye barke mu ngi wàcc imam lañ fiy wax imam ku koy waxtaanee rek bàyyi kontaan na ci yow imam ku koy waxtaanee rek bàyyi kontaan na ci yow ci sere de la xam moo tax yéen ñëpp ñu ngi leen di ndokkeel Babacar Touré di nga bàyyi di xadri maa tuhibbu tan naa la am daal ni nga bëggee rek noonu la lay joxe di nga ba bàyyi na minhum wasituhum bi qadri sidqi kullu muridi wa bi qadri saw mayel kenn ku nekk joxe ko kenn ku nekk kenn ni mu bëggee rek ak na mu dëggooyee booba la affaire yi jeex bàyyi ñu kuy séddale ñi njëkk ñoo xam ñi mujj ñëw du ñu am bonoon ñun duñ fi fekk dara bonoon ñun duñ fi fekk dara
waaye bàyyi kum soxla andi la kum soxla andi la li tax ma ne kum soxla andi la maam Alhaaji Omar Ndaw borom yu waa sama papa ponkalam taalibe la ci moom jeex takk ci moom yar na ay xar ngir moom yar na ay naan ngir moom lépp lu ñuy teralee nit ay pittax ngir moom lépp lu ñuy teralee nit rek def na ko ngir moom dund téeméeri at ak ñeent ak bi may ñëw gàmmu Mbayeen ma ne leen mun moo na ñàkkee ñëw waaye sama waajur dafa feebar yaakaar naa keroog bi ma jógee ci gàmmu ga ci suba gi ci sama papa génn àdduna mu génn àdduna ci li ma ko sama du mooy téeméer ak ñeent at dafa daan am doom bu amee doom rek mu génn àdduna bu góor bu amee doom bu góor mu génn àdduna bu amee doom bu góor mu indi bii nag ma am doom rek njëkkalante tuddee ko Alaaji Aliou bu Busra muy muqaddam Alaaji Omar Ndaw ba pare nag ñii liggéey tool Alaaji Omar Ndaw rek mu yenu sama yaay ma nekk ngir bu tooy xepp dem ca tool Alaaji Omar Ndaw mu fekk Alaaji Omar Ndaw ñu ko lawal benn man laa ci roon garab gi mu ñëw jox ko ne mu ngi njëkkalante gi dee na ko kii de damay am doom muy dem rek dem am muy doom kii dama bëgg nga ñaanal ko yàlla Alaaji Omar Ndaw jël ma teg ma ci lu bopp ci am mooñam jël loxoom ndeyjoor bi teg ci kaw naan ko kii de sëriñ kii de santal yàlla de kii de santal yàlla de kii de santal yàlla de bi ma demee ba tër bi ci moom Assane Cissé ma ñëw sama papa fiir dama yow sama yaakaar yàq na ndax yow foogoon naa ne kër Alaaji Omar Ndaw tey yaa fay nekk tey da ko dundal ma ne ko papa tey laa gën a bëgg kër Alaaji Omar Ndaw ndax tey laa xam ñoom ban pays lañ ci pays yàlla foo xam yàlla da nga bëgg ñëpp ma ne ko papa yow de yow yaa wax ne Alaaji Omar Ndaw moo ma ñaanal mu ne ma ne ko ñaanal Alaaji Omar Ndaw ko moo nangu loola tax ma mën a dajeeg bàyyi rek lu tax man ma wallaay wax nga dëgg wallaay wax nga dëgg keroog la nekk sama xarit ba pencam yàlla ba bi muy génn àdduna xam nga lu ma waxam fooy ji mag ñi ñoo doon wax fooy ji Medina nga may denc wala ci dëkk bi nga may denc ñu toog moom yàgg rek ne imam Asan li may wax nii wallahi la ilaha illa huwa su ma mag bu ñëwee wax paan maanaam yara dal moo waral sama mag boobu ñu tuddee woon ko paan yi root moom taala bi la paan ne wallahi seex bi sama papa imam jël si na ko waxtu moom doon waxee imam Asan mu ngi nii di ma jox loxo ba mu del see ci la génn àdduna kon kuy xettali ba xettali sa wéy ji doo xam ne jàppatoon ci moom kooku mën naa xettali kooku mooy imam Assane Cissé billahi la si laa ilaha illa huwa bëgg ko mooy bëgg bàyyi mooy bëgg Cheikh Ousmane mooy bëgg yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam kon imam Hassan miñ mën a waxtaane du jeex du xaaj ñu bàyyi ñu déglu si kër waaye dëgg waa Mbayeen Jibril ñu ngi leen ay sant ñu ngi leen ay gërëm Maodo ñu ngi leen ay sant ñu ngi leen ay gërëm bu ma duggee ci loolu may problème su ma ne Jibril la tudd naa mboolem sababul fayda jëkk sababul fayda bii bu Mbayeen bii non yàlla jox na leen dara de imam Cheikh Tidiane Cissé keroog bañ waxee ne dañoo bëgg jël ba ñoo bëgg maanaam turu daayira ma yaasin moo leen yóbbu ci imam Cheikh Tidiane Cissé keroog bañ ma waxee maa woo imam Cheikh Tidiane Cissé ca Medina Baye man maa nga Dakar wax ko yéen seen dëgg ak seen bëgg yàlla ma yaasin yàlla ko yàlla yéenam li ma lay wax dana fàttool bi ñi bindal leen sababul fayda Ibrahima bu dam bu Mbaye waa kër Kaatim Jamaa yi kat biñ ñëwee ne dañoo bëgg a badaaya imam Assane di dund ñoom laa yu imam Assane génn am na adduna imam Cheikh moo fi nekk ci imam Cheikh laa leen yóbbu imam Cheikh moo leen bindal encore sababul fayda Ibrahima bu kër Kaatim tey laa doog a joxe daayira te tuut ñoom te it dañ ne ma demal xam nga ndigal ci lépp lu baax may naa la ndigal ci lépp lu baax man jonatu may dem donc nag ku may dem damay tàggoo ndax jigéen buy sëy su bañee am problème kuy dem lay tàggoo te taalibe bu nekk jigéen buy sëy te yonent bi wax na ne jigéen bu génnee kër jëkkëram te tàggu borom jëkkëram malaaka yi dañ koy muulu di ko rëbb fekk mooy del seete ci kër jëkkëram su kër solo ko baal ma te jigéen bu góorgóorloo ci biir jëkkëram bu jëkkër ja génne àdduna bu fa amee doom bu góor ñaari maqaama lay doon bu fa amee doom bu jigéen benn maqaam benn cër lay am moo tax ñu ne jigéen benn góor ci sariya maanaam ci miraas oustaz ci miraas jigéen lan la góoram bu dee ci xaqiiqa nag mooy lan
ak lan moo tax ñu ne aljana góor bu nekk na am fukki junne jabar ak ñaata junne jeeg juróom-ñetti junne jeeg ak ñeenti junne jax mu nekk fukki junne ak ñaar benn way la ma foofu day góor foofu day woon kanaa dana xam kàttan gàmmu mbaayam la woon gàmmu kër kàttan la man dañu ne ba ci tànt bu ma fiir la ko bi ma téye micro bi na ko déglul xam nga maa téye micro bi mu ne waaw man ba tey sama làmmiñ mi di wax mooy xawraa góor gi mooy xawraa góor gi nopp yi koy déglu mooy xawraay jigéen ñi wax ci may wax mu ngi neex ci ñoom ñi koy bànneexoo ak kenn ku nekk ni koy bànneexoo yéen a ma gën a xam kenn ku nekk ak na ngay xaare xaar yi bokkuñ di kii day bokkute kii di xalam kii di mbëkk waaye ñëpp koy xam waaw foofu lañ toll woon dugguma foofu xam nga xaal moom képp ku ne xamul rek nga xamul xaal mais amul bi xam nga ne ci xaal lay xam bu xaal xamul benn bu xaal xamul benn tajiliya jox lekk sax ci xaal la dafa am lu lay tëb pour nga mën a lekk yaa ngi dégg fu ma nekkoon waaw góor ñaar lay doon moo jigéen benn xam nga loolu mooy lan góor jigéen ji bu góorgóorloo ci kër gi ba yàlla may ko fi doomi góor bu borom këram génnee àdduna ñaari cër lay am jigéen benn cër lay am yow taalibe bi góorgóorlu yow itam ba boo nekkee sa kër sëriñ boobu sa sëriñ mooy sa borom kër bu génnee àdduna fexeel yow itam ba doon ci ñaari cër loolu mooy lan tey li ñuy wax ci jikkoy imam Assane Cissé képp koo xam ne dégg rek nga ci xam te boo demee doo ko jëfee benn cër nga ci doon cëram dégg rek waaye jëfee wala ko soo góorgóorlu ba jëfee jikkoy imam Assane Cissé yi bëgg ñëpp di julli mbooloo salaatul jamaati afdalu min salaati fasi bi sab'in darajatan julli mbooloo gën leen a julli kenn ñaar fukki daraja ak juróom-ñaar gaa yi yaakaar ne julli mbooloo mooy dem ca jàkka ja rijal ci ay mag sàpp si na dëgër te kenn ku nekk bëggoo sa morom boo génnee yaa ngi koy yàq bëggu la imam bëgg nga léppam yàq bëggoo daraam baa julli wu la julli mbooloo julli kenn ngay julli mbooloo mooy kenn ku ci nekk maqaam ko yàlla jox la nangul ko loolu mooy julli mbooloo góor bi ba góorgóorlu ci sa kër sëriñ ba bu waxee lan wax nga dégg ko xam nga benn maqaama soo ko jëfee am nga ñaari maqaama bon yow maqaamam góor nga fa am su fekkee dégg rek nga ci am na waaye boo demee doo ko jëfee jigéen nga benn cër ngay doon cër bi nga doon mooy dégg rek moom nga ci am asalaamaaleykum wa rahmatullah ba ci kanam